jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay fu waaye nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi ki nu toogal nag suñu wóolare la suñu waay lay mooy Alaaji Mor Cissé borom jaamal nag ñi xam jaamal dëgg buñ ko tuddee daanaka dañuy jóg taxaw xoolaat émission bi ba xam doomu jaamal bi wax kan la parce que yaakaar naa ne bariwul lu fi aajo di dugg te fajuwul parce que dëkk la boo xamante bi nii macha allah fonk nañ alxuraan jox nañ ko worma am nañ gëdd bi te maîtriser nañ ko bu baax a baax a baax ndax alxuraan yi suñu borom ji moom ku ko sellal te jox ko worma lépp luy barke lu ñu nekk di nga ko ci am ma koy nuyu baax di ko siyaar ñu gëj a amal jataay nag ginnaaw Franc bi mu bëree ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène mu bokkoon ci ñi nga xamante bi ne jëloon na ay engagement am moom ak Serigne Cissé borom pelante bi ñu écoupé woon réseau yi nag ba pare ragalun dara ci li ñuy wax mais suñu borom may na leen ndam lu sedd guy ci kaw Eumeu Sène mais ñuy encouragé waat Eumeu Sène bu baax a baax di ko wax ne ko champion la ñu dëgmal beneen combat nag seen diggante ak Sa Thiès tey nag ñu ñëw ci benn ruq jege na nag aliya boobu waaye duñ wax ruq benn nekk ban ruq la moom nag mu nekk ci ñi nga xamante bi ni jaxasoo naag Modou ñu yàgg lool bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a toogal Modou cumikaay waaye bokk na ci ñi nga xamante bi ni aussi tamit Modou jox na ko bopp bu baax ngir maandu gi ak yar bi nga xam ne nekk na ci moom waaye émission bi nag tey dama koy may Babacar Cissé njool mu ñuul mi sama waa ji maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax sëñ Mor maa ngi lay nuyu baax borom jaamal am mbégte ak contentement jàkkaarlu waat ak yow tey xam-xam war naa feeñ tey nag nawetaan bi war naa yëngu waaye sunguf ak reen ak yeneen yi nga xamante bi ni ay bagage la te mënta ñàkk ci émission bi te chaque instant bu ñu defee émission dañ ñu koy demandé ndax ni nga koy toje day leer maa mbégte bu baax nuyu la bàyyi la nga nuyu mbokk internet. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Sénégal di nuyu waa jaamal di nuyu mbokk yi xarit yeeg am di jàmm yeeg yëpp di nuyu sëñ Papa Lay Dramé Sénal la Karab Dawa di nuyu chef de village am borom dëkk Aliou Ngouté Cissé borom ñaari chef de village yi Sénal Kadiba Maram Sénal la Karab Dawa di ko ñaan nag mu gën a góorgóorlu gën leen jàppale waa Sénal Karab Dawa yow incha allah bu soob yàlla di nuyu Serigne Cissé di nuyu sama gars yi Modou Lo Franc ñoom Sa Touba ñoom borom Tawfeex gars yëpp daal sunu groupe bi. waaw groupe bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. di wax comme dafa bëri léegi neel Serigne Cissé pelente. waaw kon Serigne Cissé pelente ak Serigne Cissé borom tawféex di lu nuyu yow tamit di la ziar bu baax a baax di la wax ni fa tabaarakallaa yaa ma njëkk a tàllal micro waaw wax dëgg yàlla kere bi njëkkee waxtaan Sa Touba présenté ma la wax la ci man lu bari nga ne ma di nga wax may la du ma wax nga ne ma dinaa la wax loo waaw wax dëgg yàlla ma bañ waaye teew daal foo ma jaar daal xaw ma ko waaye sant yàlla bu baax alhamdulilah maa ngi leen ziar bu baax a baax. macha allah boo gisee loolu nag yaakaar naa ne man ñi may ñime ci ay nit bariwul waaye ba ñu waxtaanee bu baax comme xaw na maa tarbiyu jaar daara tuuti ñu dugg ci ay laay rek dinaa xam ne am na lu ko suñu borom dénk depuis loolu nag ba mu commencé ba tey satisfaction mi ngi am mbégte mi ngi am te aussi tamit am na ci jaam yi muy jëflanteel yaakaar naa ne aajo mi ngi faju Serigne Mor nag tey ci li ñuy njëkkee mooy lii nga yor bu ñu paree ñu dugg ci lii ci suuf parce que am na ci loo xamante bi nii xam naa ci dara waaye ñu doog a dugg ci équipe nawetaane bu ñu paree. incha allah bu soobee yàlla ci loolu nag maa ngi ñaan sax ñi màggal gi ñu jugee di ci sant yàlla bu baax di ci bég di ci kontaan bu baax di ñaan yàlla lépp lu fa waay jaamu yàlla nit def ko ci bernde ci yéene ci xéewal ci sutura yàlla na ko yàlla fuul waaw di ñaanal xalifa bi tamit yàlla bu mu nekk mujj màggalam ak mboolem taalibe yi ñu yàgg ko fekkee yàgg koo teewee mu ànd ak wér-gi-yaram ànd ak sutura ànd ak xéwal waaye yaakaar naa ne màggal gi ne léegi tey sax tijaani nangu ko waaw ñu ngi koy waaj a nangu de loolu moom bàyyi leen ci xel bu baax a baax di ñaan tamit gàmmu gi ñu jëm yàlla may ñun ñëpp ñu yegg ci jàmm ak salaam yàlla defal ñu ci tawfeex sutura waaw bi garabu góor bi encore fa laay commencé tey bii mooy alhamdulilah pëndax bi moom la sëriñ si tuddee gàtt bëri njëriñ waaw bii nag duñ ko lekk duñ ko naan comme genre fuddën la suñ jógee ci loolu bii mooy alhamdulilah bi gars yi gën a miin mooy pëndax bi mooy yi may wax ne rek ku ko jënd baaxul indiwaate sama garab ma dellool sa xaalis depuis boobu léegi maa ngi koy wax mosuma am benn retour bii nag mooy li nga xam ni hémorroïde ak mboolem loo xam ne dafay nekk ci biiru doomu aadama di métti ko góor muy jigéen alhamdulilahi rabbil alamin hémorroïde lu mu métti métti lu mu garaaw garaaw même donte dañ ko opéré woon wéru sax ci kàttanu yàlla garab bi da koy faj kon garab yëpp am na fi disponible na waaw alhamdulilah daal comme niñ koy waxee alhamdulilah moo njëkk ci alxuraan garab baa ngi nii alhamdulilah ku ko jël rek di nga wax alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu baax. mais sëñ bi dañ naan coow dugg ci listixaar parce que da nga yor façon seet boo xamante bi ne xaw ma seet la xaw ma listixaar la mais beneen mbir la te yaakaar naa ne bala ngaa
ñëw ci biir kër faaw nga jaar ci buntu ba ñu xam boobu nit ban la identifier la nga doog a dugg yaakaar naa ne loolu mooy listixaar am ñuy def seetu ramli am ñuy def listixaar am ñuy def beneen façon seet yi dafa bëri. waaw seet yi bëri na lool xam nga seet am na ramli am na listixaara am na yeneen seet kurus am na seetu jinne seetu rawxaan tamit am na itam yëg sax di wax lu ne am na waaw maanaam loo xam ni dafa am lu lay ilham nit ki su ñëwee wax rek wala mu woole na dégg sax nga mun ko wax lu ne seet yi daal fa tabaarakallaa bëri nañ façon damay dégg na sëriñ yu bëri di juum ci yenn yi di wax ni maanaam seet gi ma am man dong maa ko fi am wala man seet gi may seet man dong maa fi mun wala Sénégal maa fi dàq seet loolu tënk yàlla la kenn ku ne xamal sa may ni mu toll xamal ni la yàlla mayee waaye nag xamal ni yàlla lu mu la may rek mun na may keneen leneen lu ëpp lim la may yow beneen bi tamit bu dee lu ñu jàng la ki ko jàng nit ko jàngal mbaa jinne mbaa rawxaan mbaa yàlla may ko ñooñu ñëpp mun nañ jàngal keneen bu dee nit la nit kooku mun na la jàngal keneen nit kooku itam jàngal la mun naa am mi ngay dund kon yooyu bëgg naa ñu ciy gën a bàyyi xel bu baax en tout cas daal man daal fa tabaarakallaahu seet moom yàlla defal na ma ci tawfeex nag bu baax a baax yow xam nga ci dara waaw wax dëgg yàlla mu nekk sunu mbir yàlla dimbali ñu si nag waaye nag seet yombul waxuma seetantu mais seet lu jafe la yombul ñu bari nag dañ koy yombal waaye nag lu compliqué la lu jafe la itam waaye nag ñun moom borom bi subhanahu wa taala defal nañ ci tawfeex bu baax ma man daanaka léeg-léeg ma seetal nit chaque semaine sax daf may bëgg woon na ma seetalaan ma la nga ma seetaloon lii lépp am na dimbale ma nga mais du ma sax bëgg di kii loolu ci loolu pour juste rek pour ut buntu la xam nit ki lan mooy gàllankooram lan mooy jafe-jafeem bu dee làmmiñ la nga xam bu dee bët la nga xam bu dee liggéey la nga xam bu dee raba ko yàqal nga xam bu dee maanaam dafa tëju nga xam bu dee yaram bi dafa tilim nga xam bu dee dafa am gàllankoor tamit nga xam ban yoon ngay jaar ak lan moo baax ci moom xam tabiaam xam étoile am yi genre yooyu noonu daf ci am solo lool ci nit ki nga xam ne da nga war a jëflante ak moom ak mbir mii may dugg ndax su ma ci duggee dinaa ci am ndam wala du ma ci am ndam yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne sëriñ bi da ko war a def ci seet waaye nag fa tabaarakallaahu ñi ma si jëflanteel ñu may seetaan xam nañ ci dara wax naa leen lu mel ni mbidi incha allahu taala. macha allah am na solo ci biir seet boobu aussi tamit tey bu fekkee ne da nga seeta nit nga gis ne kii macha allah pexe dafa bëri ci moom nit ñi seetaanuñ ko dañuy dem ba dañuy gàllankoor liggéeyam buntam bu fekkee ne daa amoon 10 bunt daa ubbeeku day dem ba tey maanaam 6 yëpp tëju ba nga xam ne moom tey bu Mor Cissé na loon xëyal ñëw ci man sax suba doo ñëw. waaw loolu yëpp am nañ saafara mu daante man dama gëm xam-xam dama ko gëm trop te yaakaar naa ni yàgg ngaa toog ay sëriñ ñu lay wax ci man di la wax na la kii waaw di la seet di ma seedeel kii nii la mel ci xam-xam bari na xam-xam yàlla dimbale na ko yàlla defal na ko tawfeex malgré man moom du ma bàkku te li may wax rek mënumaa def lu yàlla àndul waaye lépp loo xam dama koy def rek maa ngi ko wékki ci yàlla xam-xam nag dafa am solo boo gisee bari na borom xam-xam yoo xam ne tey soo demee ci école ñi leen di jàng di leen jàngale xam-xam a tax tey ji exemple bi may jël boo demee ci siira si daaj Maalik bi muy jàngale yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci tudd ay turu philosophie yoo xam ne ñoom Aristote ak al askandari saane yooyu noonu bi ñu koy laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam kañ la juddu mu ne waxad ma daa li anu surwaan xul yàlla bun mu ne buur bi ñëw ana surwaan bi nguuram jeexee ba am 42 ans ci la judd mooy yàlla bun parce que yaa 10 la laam 30 ba 2 ñi nga xam ne duñu comprendre loolu moom laa bëgg a déchiffrer parce que alphabet yi arabe 28 lettres la comme nga ne lif 1 la ba 2 jim 3 del 4 alkuber 5 waaw 6 racine 7 xalonko 8 tatank 9 yaa 10 15 20 lam 30 mim 40 100 60 hayin 70 fa 90 fa 80 daat 90 xaaf 100 la ra 200 sin 300 ta tombe 400 ñett tombe 600 xalonko 600 xalonko 600 del gu tooy 700 tatank gu tooy 800 xëy ndigal 900 sin sa tooy 1000 28 lettres nekk 28 lettres yooyu soo ko àddatee moo la jox 5995 bu yàlla soso àdduna ba léegi luy tur moo xam luy dund la ak lu du dund yëpp boo ko bindee ci 5995 yooyu ci la dugg léegi nag mu ne wax dama daal li ana surwaan xul yàlla bun mu ne buur bi ñu ana surwaan bi mu génne àdduna ba nguur gi ba nguur gi jeexee ba moom 42 ans ci la judd ñu ne ko ak lan dollil mu ne wafil hifsi al askandari saane yi al askandari saane mooy Alexandre le Petit Alexandre le Petit nag bokkul ak Alexandre le Grand mu ne Alexandre le Petit mii ma leen di wax ñu ngi koy jaawale ak Sulxarnayni mais c'est pas la même chose du benn Alexandre le Grand le Petit mii taalibi Aristote la wa anna li anna saalika tilmisun li Arsata Taalisa Arsata Taalisa boobu mooy Aristote ñu ne ko lu tax nga ñuy wax hifsu mooy 888 ans parce que xaa 8 la
fois 80 saa 800 muy 888 ans mu ne Alexandre le Petit mii bi gouvernement am jeexee ba am 888 ans ci la yonent sallallahu alayhi wa sallam judd. ñu ne ko lu tax jàngkat yi di wax Aristote nga ñëw di ñëw Aristotalisa mu ne waaw parce que Aristotalisa niveau d'étude itam laa leen di jàngalaale. parce que jamono boobu da ngay jàng di am xam-xam ñuy yokk sa lettre ñuy lekk sa tur benn lettre. xam-xam boo amaat ñu yokk ci benn leetar noonu la demee ba tudd Aristotalisa ma leeralaat ci loolu wax naa la Alexandre le Petit wax dama lay wax Alexandre le Grand. Alexandre le Grand jamono yonentu yàlla Ibrahima la woon gaa mais moomu guddul woon fan noonu mais moom la ñuy wax Sulqarnayni am na itam ñu koy wax al Askandari al Maqdoni ba tey bokkul nag ak yeneen philosophe yi nga xam ne Platon yaa ngi koy dégg Socrate te Socrate moom mooy professeur Platon. yaa ngi dégg Albert Einstein bokkul ak Alberto Denetto parce que Albert Einstein moo trouvé woon li ñuy wax COD moom moo ko trouvé woon allemand la woon ci ñooñu ngay dem ba calligraphe yu mag yu ñuy wax kii William Shakespeare ñooñu suñu leen di tudd tey di leen jël référence ñi nga xam ne sax gëmuñu woon yàlla ñu leen dugal ci téere buy jàngale yonent sallallahu alayhi wa sallam c'est parce que xam-xam a taxoon moo tax xam-xam du lu nit war a làmbatu da nga ko war a gëstu. góorgóorlu si jàng ko pour xam ko moo tax fa tabaarakalla maa ngi sant yàlla bu baax. macha allah yaakaar naa ne nag mbokk yi am na solo parce que yàgg naa dalal ay mara mais li nga xam ne da koy wax di ko maîtriser ci bopp yorul big yorul fooy yaakaar naa ne loolu jagleel suñu borom la mais sëñ bi jigéen bu taxaw parce que am na ñoo xamante ne nii far bu ñu man di am ban ne takka ca des dootoo ko gis am na ñoo xam ne bu ñu jàppee mariage ba mu des 15 jours wala 1 mois mu yàqu am na ñoo xamante bi nii bu ñu demee ba ca sëy ba bu ñu ëmbee mu yàqu. am na ci ñoo xam ne bu ñu demee bay commencé jël ëmb mu yàqu am na si ñoo xamante bi nii moom yooyu yëpp sax duñ ci jaar loolu lan moo koy waral ak lan mooy saafara dugg si làmb. waaw loolu ñaari mbir da koy def benn bi rab da koy def rab nag mooy jinne rek c'est-à-dire rab mooy jinne ma tënk ko mu gaaw mais am na beneen affaire boo xam ne feebar boo xam ne dafay nekk ci biiru jigéen ñi nga xam ne mooy problème mu règle bi may faral di expliquer da koy def parce que wax naa la la jigéen su toogee 14 jours ovule bi day sànni ovaire bi bu ovule bi sànni ovaire bi mu yegg ci période de fécondation 14 jours yooyu bul bi su ko kenn laajut deret bi mooy dee nëpp deret boobu la ñuy wax ne dese la deret boobu nag su boobaa dafa war a génn léegi nag daf ci am ñoo xam ne seen deret boobu du baax dafay ñuul am donj yu mel ni foie dañuy gis benn perte balance boo xam ne dafay dëgër day wow koŋŋ loolu nag daf leen di métti bopp avant ñu gis régal da nga gis ñoo xam ne seen bas-ventre yi day métti nga gis ñoo xamante ni day jàpp seen tànk yi muy métti jàpp seen biir yi jàpp seen ndigg li dañuy toog sax parfois di jooy te doo leen def dara parce que dañuy énervé ñooñu nag ñu réew la ñu doon ñoo xam ne dañuy mën a tontu ñooñu nag affaire bi day dem ba di leen ba nga xamante ni góor bu ñëw sax mun na wax bëgg naa la pe pour nga takk leen dafay jafe am na ñoo xam ne doo leen sax mun takk mais am na ñoo xam ne di nga leen takk waaye bu ñu demee dañuy am jafe-jafe am doom léeg-léeg jigéen ëmb lu bari ëmb bi tuuruwaat fekk loolu la parce que bu ñu defee buy sëy ak jëkkër ji bu jëkkër defee érection ba yegg fi mu war a yegg ci moom spermatozoïde bi suy dugg dafa am tuuti luy rëcc dugg lu bëri du mun dugg léegi luy dugg rëcc dugg nag du mën a former pour mat doom day commencer rek mais du mun dara léegi nag loolu day rëcc mu mujjee doon avortement kooku mujj avortement boo demee si junne sëriñ nag mu ne la wax ne rab moo la jàpp kii diw nangam ne diw sangam mais fekk waa ji problème mu biir la am biir boobu nag mooy problème mu régal parce que jigéen bu gisulooy régal moo góor ñoo yem te gis régal tamit dafa am deretu régal nu mu war a mel mooy dafa war a rouge mais képp koo xam ne jigéen boo xam ne dafay gis régal deret bi di ñuul rek xamal ni kooku deretu régalam bi mu gis baaxul ci loolu it dafay dem ba nga xam ne dañuy ànd ak seen jëkkër yi buñ sëyee ba pare ndox mi yëpp dafay tuuruwaat loolu la ñuy wax problème mu refoulement mun naa ko expliquer ci olof tey ji su fekkoon da ngay rooti ndox boo bëggee ndox paan nga yóbbu wala siwo mais boo yóbboo peñe doo munoo indi ndox doo roon ndox jigéen ñi nag noonu la spermatisme bu góor bi di mel ci moom bu duggee rek daanaka lu bari dafay génnaat ci biir dafay tuuruwaat lay rëcc dugg des fois mu dal nit am lu rëcc dugg mu mat doom waaye li ci gën a bari nag jafe-jafe lay doon ci moom te da koy jural sax nag yeneen feebar en même temps dafay tëj tamit wërsëgam bëri na jigéen ñoo xam ne dafa leen tëj sax ba du ñu am jëkkër am na ñoo xam ne tam moom mooy tas seen sëy fa tabarakallah parce que seen xol day gaaw a tàng. macha allah mi ngi noonu yaakaar naa ne am na solo bu ñu toppee xam-xam yaakaar naa ne mën naa tënk émission bi yëpp parce que du jeex yaakaar naa ne géeju na ci bu baax a baax waaye sëñ bi combat royal bi Modou Lo ak Sa Thiès ñun dañu yaakaar ne woon ren ngeen di bëre nekk da ngeen a aj ngay dóor seen benn 5 mois pare woon ngeen pour bëree déwén lan mooy problème bi ak Sa Thiès mi ngeen am ak kër duubale seen diggante ak Modou Lo
cette fois-ci changement dina am wala lu xewaat ci diggante bi. waaw ñu ngi santaat yàlla rek. waaw di ci kontaanaat di bëgg di ñaan lan Modou yàlla mayaat ko ci ndam loolu lañ koy ñaanal mooy sunu bëgg-bëgg mooy sunu yéene bëri Sa Thiès bi daal ñu ngi ñaan yàlla mottali ko su ko yàlla mottalee mébétu Modou Lo mooy mébét bi mu amoon yàlla mottali na ko ndax lii reefam la woon bu yàgg avant ñuy bëri Bombardier bëgg-bëggam la woon lum yàgg bëgg la su ko yàlla dogalee tey nag mu taxaw dañu ñaan yàlla ñu yegg ci jàmm salaam te itam yàlla génne ko ci ak jàmm ak salaam ba gën a neex sax combat yu weesu woon loolu lañ ñaan yàlla te mun na ko. ah mais yàgg bëgg am ngeen ko est-ce que li ngeen am tamit xam ngeen lan la. waaw nit de waaw loolu du problème de waaw. xamoo mu jeex la de waaw ñamay jàpp muy jeex ak kamay jàpp mu jeex du benn de. mas na ceex ngeen wala seen yaram yi laalante de moom jeex na moom. waaw ma ne ñooñu. ak kii du benn. lan mooy seen différence. Modou Google la. Modou waaw Modou yàlla da ko defal loo xam ne amul lu mënul ci bëri amul lu mu tël ci bëri te ñu bëri damay gis ñuy wax mais bëri Sa Thiès dafa arrangé Modou. waaw Modou li ko gënul arrangé bëri mooy kuy ñëw taxaw. deful dara ku ñëw deful dara. te man loolu bëri woon nañ benn combat ñu nag benn waa Fass comme làmb jeex na bëgguma tudd turam dama ko doon wax na ko sëñ bi làmb ñaara koy def sooy bëree nit bu demee jéemut bul jéem da ngay taxaw def ni moom làmb ñaari nit a koy def su nit bëree nga bëree su xeexee nga xeex mais doo dem tamit di sacrifier sa bopp def yenn affaire yi. mais bu saa ñëwee taxaw nag. bu saa ñëwee taxaw. non moom mënu ko saa moom bu ñëwee day ñëw daje ak Modou ñëw ñu daje ñoom ñaar. waaw. mais moom ku mas a daje nag moom sérieusement waa làmb mën nañoo seddale ku mas a jàpp daan na la moom. déet. làmb yi mu am yëpp. déet bëriwul ak Boy Niang. non moom jàppul Boy Niang. parce que jàppul ngemb Boy Niang. non Modou moom bul xalaat ci àdduna ragalul kenn ko jàpp ngembam. waaw loolu forum la ñu mën a waaye loolu amu problème lu mu gaaw da yal nañu yàlla may ndam waaye Modou moom ci côté am alhamdulilah rabbil alamin xam nga ñu bëri damay gis ñuy àtte Modou Lo mais xamuñu ko combat yu mujj lañ seetaan Modou bu njëkk combat yu bëri combat yu njëkk yëpp moo doon attaqué ji mais bi ñu Balla Gaye daanee ci la commencé sax premier combat en 2010 ci la commencé sax di wàññi ndànk-ndànk parce que staff la yor ñu conseillé ko na ko del def lii mais Modou ci kalaaf ba daanaka combat bu jot balaa ñu ko doon bëree dafa doon toogu ñun nañu suba lii laay def te yàlla xam ne lu mu la wax ne lii laay def suba bu combat bi jotee loolu lay dem defiwaat kon combat yu mujj yi peut-être mais boo seetaanee combat yu njëkk yi nga xam ne kii wax dëgg yàlla attaquant bu mag a mag la. waaw léegi bala ñoo jeexal aussi seen combat ak Eumeu Sène jàll na Franc cooli bari na ñii nee naan Lac de Guiers ñii nee naan Balla Gaye ñii nee naan Tapha Tine yéen lu ngeen yow loo gis yow. man xanaa ñu taxaw ci ligne droite bi rek ku ñëw ci ligne droite fekk ma. ligne droite bi Balla Gaye nga ligne droite bi léegi. na ñëw. min parcelle. mani la na ñëw lépp loo gis ci àdduna bés lay xaar. mais moom dafa ne bu jàppee Balla Gaye mbalit la koy yóbbu. waaw na ñëw loolu moom daa ci sawar lool. di nga sawar ci waaw dinaa sawar lool am loo denc de Balla Gaye de waa parcelle la gën a mën a bëreel ci àdduna nag. waaw baax na waaye yii xëy na bii incha allah du demee ak yooyu. waaw ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax daal. waaye daal na ñëw waaw bii yaakaar naa ni bu ñëwee yàlla mën naa dogal mu bañ a demee ni yooyu parce que loolu la ñuy ñaan yàlla. waaye te itam nag xale yi màgg nañ. ok bala maa jeexal aussi tamit am di de daa mel ne sawaru leen ci moom. lamb moom xam nga promoteurs yi ñoo lay seet si ñoo am combat yi nga xam ne moo leen gënal. mbër bi tamit li muy seet mooy intérêt combat bi ëpp ci moom xaalis moom lay jël mu dem bëree ak moom loolu mooy problème bi mais du mooy toog daw ak def nangam tey Balla Gaye Modou Lo bëree naa moom ñaari yoon Balla bëree naa Tapha Tine ñaari yoon naka mu Eumeu Sène Modou Lo bëree naa moom ñaari yoon bëri Lac de Guiers ñaari yoon bëri Gris Bordeaux ñaari yoon Ama Baldé Boy Niang Siteu mais ñoo ñëpp mbër yu dangereux lañ ñoo xam ne Ama Baldé tey moo daan Tapha Tine Modou Lo dem bëri ak moom mais dara yàlla defal na ko ci tawfeex defal ko ci ndam Modou nag moom Modou Anta billaahi wallahi taala maa ngi lay wax na la maanaam amul lu mu ragal ci àdduna bi Poutine Modou ñeme na ko jàmpusu Poutine laa la wax ñeme na ko jàmpusu amul lu muy ragal ci àdduna te loolu dafa yàgg ci moom waaw ñi xamul rek moo dañu ama bu njëkk bi mu bëri Ama Baldé làmb ji yàqu lu leen di dama ko doon wax da ngeen ragal kii dama doon ne ba du ma ko mun muñ sax ma dem parce que man xam naa fitam xam naa njàmbaaram xam naa ko bu baax a baax nag parce que lu may wax rek nit daanaka soo leen àndee 20 ans di nga xam ci moom lu bëree bëri waaye amul tiitukaay amul ragalukaay. macha allah yaakaar naa ne ànd boobu nag wér na
1 an ba 20 ans yaakaar naa loolu àndu ngor la àndu nawle la te ànd la aussi tamit bu dëggu sëñ bi xam naa deuxième jotaay bi rek ba beneen yoon incha allah. waaw yaa ma doon laaj ci affaire football defe naa am na loo ma doon laaj. waaw mais nawetaan waaw nawetaan itam nag ñu ngi lu ñuy def ci làmb la ñuy def ci nawetaan. nawetaan bi. waaw football fa tabaarakallaa ñu nit bokk na ci li nga xam ne gëstu nañ ko sonn ci lool. nawetaan loolu du dara dañ ci yàgg nag wax dëgg yàlla man defe naa 2008 ba léegi maa ngi ci nawetaan. 2008 waaw dama ci teel a dugg de. waaw wax dëgg nawetaan moom football fa tabaarakallaa moom it. kon nii équipe boo xamante ne mës a génne match de poule équipe bu mës a dem quart de finale équipe bu mës a dem demi finale bu ngeen àndante juboo mën nga ko yóbbu finale bu neexee yàlla. man yàlla dimbali na ma jëlal coupe équipe boo xam ne 22 ans mosul yegg demi finale. keroog bi ñu ma woowee ñu waxtaan bu juboo maa ngi leen finale bi dinaa ñëw dañ doon reetaan dégg naa bu ñu ko fee ñii ni sëñ bi est-ce que waaw nii kii est-ce que dofut ñun ñuy équipe bu ndaw ñu muy wax waxu lànk mun ñu mosuñu yegg fa fenn may leen baax na. ba kere ba yàlla dimbale ñu incha allah yàlla boole ñu suturaal ñu jël coupe bi kon loolu moom fa tabaarakallaa football nag dama ci gëstu dama ci sonn moom it sonn gëstu bu baax a baax parce que man li ma la wax léegi rek man xam-xam dama ko gëm man gëwuma làmbantu te itam nag ñi ma xam ñoo xam nañ man dama ragal gàcc benn mi tamit moo daan te man dafa am lu mu yàlla defal mooy man mosuma ànd ak nit njëkk koo bàyyi mosuma ànd ak dara itam mu ne mu dajeeg man ni man maa ko njëkk a bàyyi loolu mosul am beneen bi itam ci àdduna amuma fenn sens interdit amul kenn ku may dajeel ruus loolu yàlla dimbali na ma ci quoi waaye nag ku ma bàyyi itam ma bàyyi la fa tabaarakallaahu waaw. kon daal bu ñu ñëwaatee nawetaan bi moom dina gën a yaatu. waaw bu baax a baax incha allah beneen bi itam nag. Sathies nag na bàyyi sama dëkk ba muy dem. fan Wanaar. Wanaar bu Aliou. waaw Wanaar bu Aliou. ci sama day dem Wanaar. waaw te xamul ni Wanaar ak Jaamal benn la. parce que kër jàmbur du am. parce que Wanaar déedéet wax xaram wàll de parce que Wanaar moo jur Jaamal ndax borom Jaamal sax baayam Wanaar lañ ko suul sunu maam yëpp Wanaar lañ leen suul Wanaar lañ jógee ñëw sanc Jaamal góor gi Abdoulaye si borom Jaamal kon donc ñaari dëkk yi moom benn la. lu Jaamal nekk Wanaar ci lañ nekk te Jaamal moom ku ne xam na ni ñooy borom ak Modou Lo. macha allah. macha allah mbokk yi am na solo ponk bii mu mujjee nag yaakaar naa ne bu nu amalaatee jotaay foofu la ñuy njëkkee. parce que nag damay ragal comme combat bi ñëwagul ay 5 avril lay doon wala 6 avril balaa boobu tamit dugg ci kër jàmbur ba doyal mën naa am te bu boobaa tamit mën naa xaw a doy waar lool mbokki di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërë ngeen jëf.